asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni mbokk yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubaarak mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la asdaf ci njariñu la ilaha illallah wala ci lenn ci secret la ilaha illallah tudd nga baat bu màgg-màgg la ilaha illallah moo gën ci li nit di génn ci aw làmmiñam moo gën it ci li nit di dégg ci ay noppam baat boobu it moo gën ci li nit di xool ci ay bëtam muy la ilaha illallah di baatub tawhid di baatub dëgg-dëgg imaan tudd yàlla nag mooy wala bokk na ci ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci ku nam mu jëm ci borom subhanahu wa taala wala ku bëgg a jaamu yàlla dëgg wala ku bëgg am yenn martaba yi ci yàlla wala ku bëgg laabal sa bakkan ci ay bon wala ku bëgg ay daraja ci yàlla moo tax tudd yàlla mënta ñàkk ci jullit bi kon baat boobu nga ma laaj muy la ilaha illallah di baat bu màgg-màgg na nga xam ne baat boobu moo gën ci li nit di génn ci làmmiñam tey tamit day laabal ab xol ci ak càggante day laabal ab xolit ci taq-taq day sorel nit ak seytaane day sorel nit ak lu bon loolu yi nag moom la nit yàlla yi wax at taxliya mooy lu taq nga raxas ko bam set xam nga ne xolub doomu aadama wala doomu aadama ci boppam dafa am yu koy gàllankoor benn bi muy jëmmi seytaane benn bi muy bakkanam benn bi muy àddina wala boog bëgg àddina yooyu mooy musiba yi nga xam ne ku mu fees dal ci sab xol pour nga am dara ci yàlla dana jafe la ilaha illallah nag mooy saabu bi nga xam ne mooy fóot yooyu cib xol moo tax ñi nga xam ne ay nit yàlla lañ ñu ne la ilaha illallah dafa boole dàq ak tere yaar yooyu dàq gi mooy at taxliya maanaam day satal sa xol ci lépp ab safaan bu ci neexoon ba noppi nag ñoddi la jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala nga mën a xam yàlla leeri yàlla yi dugg ci sab xol la ilaha illallah nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci bataay yaari baat la yoo xam ne woyof la waaye nag lu diis la ci balance ba kon la ilaha illallah del faral di ko sikar nit lum bon ak lum saay ak lum sori yàlla boo ko joxee la ilaha illallah mu koy sikar léegi tey nga gis ko mu soppiku jëm ci borom bi subhanahu wa taala boo baree sax sab xol lu muy jax-jaxi wala nga bari wala jaamu yàlla jafe la maa ngi lay dénk ngay sikar la ilaha illallah 132 ginnaaw jullik farata gune boo ko defee ab diir da nga gis ak soppiku ci yow la ilaha illallah képp koo xam ne def nga ko 70,000 mooy juróom-ñaar fukki junni ak njot la ci sawara boo ko defee nit defal nga ko fidaaw maanaam defal nga ko lii tax ñu jot ko ci sawara
laa ilaha illallah képp ko xam ne da ngay faral di ko sikar loolu yi ñuy tudd naan mbaa yàlla dëgg-dëgg da koy def. mbaa yàlla mooy koo xam ne di des ci ak dundam bàkkaar bu mën a def suñ borom du ko topp. loolu nag yonent bi tudd na ko ba tàyyi ndax xam nga ne Usmaan sax suñ borom defoon na ko mbaa yàlla. xam nga ni al ashara al mubashiruna bil janna ñooñi dañ leen a mbaa yàlla loon ba yonent boo xam ne yéen faatu rek leen di tàbbi àjjana. kon mbaa yàlla lu am la te laa ilaha illallah da koy def. kon baat boobu yi den fonk di ko sikar. laa ilaha illallah nag noonu mu ëmbe an nafi wal isbaat allahu ci boppam noonu la dugg ci biiram ndax boo xoolee allahu ñetti araf la muy alif gi ak laam gi ak xaa kubeer gi ay laam gi rek lañ tikraar lañ baamu rek allahu dikk moo tax allahu ci boppam mi ci biiram. ñi nga xam ne dañuy tërbiya nit nag tàmbali bi dañ koy jox laa ilaha illallah ba laabal ko taqa-taqa yu baree bari dañ ci ab xolam su ko defee nag ñu sokkoo beral turu yàlla muy ismu zaat te mooy allah mu koy sikkar ngir leer yi borom bi subhanahu wa taala di bum ci xolam ak di fees ci xolam te mooy allah nga xam ne mooy ismu zaat nag buñ koy wax mooy dëgg-dëgg jëmmi tur yi nga xam ne mooy junñu borom bi subhanahu wa taala nga xam ne moom ci boppam tur woowu kenn fekk ko ci te moo boole as-sifaatu wa zaat moo boole al-kamaal wal jalaal muy allah nga xam ne booy seet ñëw na ci alxuraan lu mat 2,600 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. allah nag bari na ay siixa bari na it ay tëggin waaye daal dee koy def ginnaaw julli gu nekk moom it 66 fois juróom-benn fukk ak juróom-benn mu jàpp adadu nafsom. am na ñu wax ne nag allah sirroom mooy alxayu alqayum lenn ci borom xam-xam yi waaye loolu nag day laaj waxtaan wu yaatu ngir dugg ci wàll woowu. waaye daal na nga xam ne laa ilaha illallah turu mata fonk la ndax turu yi tax suñ borom laabal la ci lépp taq-taq. turu la woo xam ne day tax nga jege borom bi subhanahu wa taala. sikkar la soo xam ne day taxit suñ borom defal la ak mbaa yàlla ñu ko yàlla defal. kon mbokk mi li ma laajoon loolu laa la ci mën a indil ci jamono bi xaj na mën na dugg ci yu yaatoo yaat ak yu bare bari yoo xam ne mbirum baatin la waaye yii daal yow woyof la ca kaw yu mën a jàpp